asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalib yi maa ngi nuyu ñëpp di ndokkeel ñëpp ci iidul fitr mubarak bi weesu bi leen jot li kàddu yu nuyoo yu bàyyi ko ci as Cheikh Sidi Muxtaar xalifatul am li tariqati muridiyya xafidahu llahu taala wa raahu wa ayyadahu wa zaada min nasrihi mu di kàddu yoo xam ne da ko jëmale ci mboolem bokki taalibe murid yi nga xam ne digal ak tere rek la seq ak ñoom jëmale ko ci itam mépp mbokkum julit moo xam ne min man yaqbalu nasiha min axiihi muslim képp fu ko mën dégg te jariñoo la ndax Cheikhul Xadim lépp lu mu mostaan di wax rek da ko daal jëmale ci njaboot gi kon sëriñ bi mu ngi nuyu ñëpp di leen sant di leen gërëm bu baax a baax ci yi weesu yëpp mu yóbbante ma nag ay kàddu yoo xam ne daa wax ma jëmale ko ci ñi dëkk ci dëkk bi ñëpp yëngu rek ci waa marché Ocass ku ci ne dañ ca am sa wàll li sëriñ Cheikh Baara Abdoul Ahad Mbacke wax léegi doyul na sëkk moom na xam nga dafa day boromu tàngoor boo waxee rek xam naa faaw mu feeñ waaye nag lépp itam bëggug defar ak dëgg rek ci la ko teg ndax mënta wax lu mu gëmut lii sëriñ Abdoul Ahad ka waxit leer na yaakaar naa ñëpp dégg nañ ko kon daanaka mën naa ne li ëpp sax ci li ma waroon wax ñoom dugg nañ ci bokk kon sëriñ bi neen mi ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di xamle it ne fi mu koy tàmbalee mooy ab jullit moomul boppam ndax yaa tànn nekkul jullit bi nga tànnee nekkul jullit nag na nga xam ne danga war a tënku ci sartu jullit sartu jullit nag ñëpp xam nañ ko wala ñëpp xam nañ ko ci la tax ak njullit wér waaye bokk na ca li ngay wax nay dëppoo li ngay jëf li ëpp ci nit ñi nag léegi li ñuy wax tanaaxut lu contradiction da leen di dal dañuy gëm dara bëgg a weddi ci biir allazina yu'minuuna bil xaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun alxuraan fi mu tàmbalee mooy ñi gëm liñ gisul foofu la tàmbalee àjjana yaakaar naa kenn gisu ko sawara kenn gisu ko yàlla suñu borom mi bind lépp kenn gisu ko siraat kenn gisu ko kon yëpp dañ ko gëm boo gëmee yooyu yëpp ba noppi nag wëlbatiku bëgg lii nga ne naa ko gëm lee naa ko weddi bu waa sa ngir dee manqué nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd loolu baaxut booy gëm da ngay gëm lépp moo tax sa ngir di wér kon loolu nañ koy bàyyi xel ci lépp lu mën a doon te xam ne xelum doomu aadama am na fu muy jariñe waaye am na fu muy lore am na fu muy jariñe rek wa qaalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashaabi sa'ir ña tàbbi sawara sax wax nañ loolu kon foofu xel am na fa njëriñ waaye xel nag ni ko sëriñ Saliou ma sa leerale bu jugee fu ne mën na faa dem ci sansa mën naa jugee fii léegi xel mi dem ba Amérique wala xel mi dem ba Italie wala France wala mu dem ci gar bi wala ci àll bi waaye tànk moom bu jugee ci yoon rek la mën a jaar kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax ñoo xam ne yàlla suñu borom ci boppam dañuy digle nga bañ a xalaat ci jëmm ji te ba xalaat ci ay jëfam yi nga xam ne sàkk na ko moo tax nga mën ko gëm waaye xalaat ci jëmm yàlla ji dañuy wax ne bokkaale lay firi moo tax am na fa ko Sëriñ Tuubaa leer la ci Mawaahibul Quddus al ajz fi l idraaki idraakun wal fikru fi zaatillahi ishraak xalaat ci jëmm yàlla ji moom bokkaale lay jur ndax doomu aadama saa su toppee am xelam rek ci ngëlamte la ko yóbbu kon li am solo mooy yàlla suñu borom bu diglee dara bul wax ne yàlla lu tax mu digle lii ndax yow xekk ma ba tax suñu borom digle ko xamu ko waaye nag ndigale ci ca la njariñ di topp ndax boo delloo ci iblis ba suñu borom santaane nee na usjudoo li aadama fasajudoo illaa iblis ñi ne kaana mina jinn ak beneen aaya bi mu wax ne illaa iblisa aba
kon iblis moo gàntu la taxam mu gàntu dafa wax ne xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin da nga ma bind ci leer bind leen ci ban kon jëfandiku am xel moo tax suñu borom sippi ko te ci ñëppoon daraja la bokk. Sëriñ Tuubaa nag daana wax ne ku la mënta digal nga jëf mun laa tere nga bàyyi mënta dox sa digg bu safaan kon ndigal nag saa su ko sëriñ bi yëkkatee du fa mu baaxoo jaar ak la jaar na ko kilifaam yi daan defee du ci seet lu neex kenn ndax doomu aadama yi di wax lu leen neex amul njëriñ. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne fexe leen ba am ngërëmul yàlla suñu borom ndax nee na moom rek am solo ndax nee na ngërëmu nit ñi kenn mënu ko am nee na boo ci sonnoon ba am koy du la amal njëriñ kon nag li am solo mooy nga am ngërëmul ki leen bind kon sëriñ bi itam foofu la ne lépp lu muy wax lu ne du ci seet lu neex kenn waaye lu jëriñ nit ñi rek la moo tax mu di ko def ndax amu ci lenn loo xam ne dana ko jëriñ wala mu wàññi ko kon ki ñuy digal itam war naa xam li tax sëriñ bi di ko digal kon sëriñ bi nañu xam ne dëkk bi Sëriñ Tuubaa da koo sanc ba mu koy sanc itam dafa waxoon ne yaara tax ma sanc dëkk bi daw nit ñi ak daw li nekk ci loxo nit ñi mu ne bi ma ñëwee ci dëkk bi itam yaar rek laa fekk saawo nag ak windew pale kon fekku fi dara kon dëkk bi nañ xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko daa fekk fu dara nekkut mu sanc ko ñaan suñu borom Tuubaa mel nii suñu borom nangu ko kon foofu ku fa dëkk ku ne war nga xam ci li nga nekk lu mu doon muy dëkk boo xam ne itam Sëriñ Tuubaa dafay ñaan suñu borom lépp moo tax xéewal yi yomb fi waaye ci biir xéewal yooyu itam nañ fexe ba xéewal yi bu mu jur ak mbewte ndax waxoon na ne ba ma nekkee ci géej ga da doon sonn lool ci ñaanal taalibe yi suñu borom defal leen xéewal adduna ak alaaxira nee na ba ma ci sonnee di ko ñaan suñu borom nangul ko nee na ba xéewal yi ëpp nee na mu mujj gis taalibe yi ak mbewte tàbbi leen ñuy jël alal bi ak yi ci des yëpp di ko jëfandikoo ni ñu ko war di jëfandikoo nee na ma am ci lu ma metti lool ma ñaanal suñ borom ne ko te fekk suñ borom da ko xamal ne ko suñ bi nee na ma laaj ko suñ borom ne ko lu ko waral mu ne ko yaa bindoon ci géej ga wax ne yow suñ borom yàlla nga ma defal xéewal ci sama taalibe yi nee na mu ne ko nag ñaan ga nga ñaanoon nag ñaan ga nga ñaanoon mu indi xéewal yi ba ak mbéwr tabb leen mu ne ko nag kon mu soppiloo ko nuun nga ak lam moo tax bu ñu ko soppee nag sëriñ bi nee na moo tax suñ borom defal leen xéewal yoo xam ne du àndate mbew kon Sëriñ Tuubaa fàggul nañu loolu mu waxit ne suñ borom da ko wax ne ko looy fàggul taalibe yi de na ci mbirum commerce bokk yaxantu ndax nee na mooy xéewalu mujj jamono mu wax ne ijal li ahli zari wa tijara i'anatan aw yaxtawu bushara kon lépp lu ci jàppandi rek nañ xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko fàggu fàggu gi nag kon la nga xam ne mooy la ko ciy delloo njukkal mooy xam ne moo la ko defal ndax mas na ko wax nit gàmmu dafa ñëw am kenn kilifa bu mag gu togg ay teraanga yu bare bari mu wax ne ren de gàmmu gi maa bëgg a teralal sëriñ bi ak njabootam sëriñ bi ne ko ana loo ci jubloon mu ne ko xanaa delloo la njukkal mu ne ko mënoo ko kon yàq nga sa jëf ndax xéewal gi nga man ba def ko maa la ko jox daana ana kon lay delloo njukkal gi mooy xam ne maa leen ko defal kon nañ ko delloo sëriñ bi njukkal bu loolu lépp jàllee itam nag nañ xam ne dëkk bi dëkku Sëriñ Tuubaa wax naa ko nit bërki dem ma ne ko bu too nag taalibe yi fi nekk di taalibe Sëriñ Tuubaa yaakaar Sëriñ Tuubaa àddina ak alaaxira dëkk bi ci boppam wenn tur la di titre foncier di ne ci turu sëñ bi dëgg la nga xam ne tey ku demoon ci yoon itam ci bu neexee sëñ mu génn la turoo ci mën dara waaye sëñ bi ci yërmandeem ñëpp xam ngeen ko ba ci autoroute Ila Touba bi ñu koy def la ci duggoon ci titre foncier bi biñ ci amee jafe-jafe état bi biñ ñëwee ci man wax ma ko fekk ñu war leen a fay xaalis damaa woowaa état bi ba ñëw ma dajal leen ak waa Assirou ne leen li ci dugg ci dëkk Touba ci titre foncier bi ndax ñoom dañoo waxoon ne loi muyu leen ñu fa jox ñooñu borom tool yi may la ne sëñ bi nee na
soxlawu ko dëgg la ci titre foncier Touba la nekk waaye lu ci état war a fay na ko fay ñoom kon sëñ bi moom njaboot gépp la fi nekkal taalib yi la fi nekkal te loolu guddeeg bëccëg ci la nekk ndax képp ku fi ma sa nekkal sëñ Touba rek tàmbulee ko ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadil mii nga xam ne moo fi indi marché Ocass bi ba ci Cheikh Abdoul Ahad bi mu koy defaraat ba ci Serigne Saliou xam ngeen yéen jëm ci amoon ngir tabaxaay yenn marché te sëñ bi am na ci yenn naal yoo xam ne bëgg na marché yi ñu yaatal ko ci dëkk bi te mu ngi koy lijjanti ba ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké am na ci foo xam ne ànd nañ fa Cheikh Sidi Mokhtar mii noonu la ko defee am na ci ay naal ci bëgg nit ñi fu ñu ci nekk rek ñu nekk faat ci nekkeen woo xam ne dana méngoo dañ ko bëggee te xam ne kat fu mu ci tabax wala mu digle ñu tabax ko it soxlawu ci benn place bëgg ko kon lépp taalibe Sëriñ Tuubaa rek tax ndax xam ne dëkk bi moom la Sëriñ Tuubaa waxoon rek ku fi ñëw ku ne sam xel la fi ku fi sam xel indiwul saw xel dana la fi indi kon yaar yooyu rek fi ne ki fi ñëw ngir sàkku si tex ak àdduna ak àllaaxira ak ki fi ñëw ngir sàkku si koom àdduna dañoo ànd nag rijaal laa tulhiihim tijaaratun wala bay'un an zikrillah ak wa axaruuna yadribuuna fil ardi yabtaxuuna min fadlillah kon yooyu rek fi daje ñooñu fi daje nag Sëriñ Tuubaa moo woote woon wax ne yaa ahla barri yaa ahla bahri unzuu li barri ba'da shaqaa'i kon bu ñëpp ñëwee nag wuy si woote Sëriñ Tuubaa bi rikk waaye nañ feexe ba dimbale sëñ bi ci li mu bëgg ci dëkk bi ndax ñu xam ne kat Tuubaa fu ñu tuddee tur wi ñëpp am lu seen xel dem ndax war mooy dëkk bi Sëriñ Tuubaa mi ko dëkk kon nag ñun ñi fi dëkk war nañoo dimbale sëñ bi ci lépp loo xam ne lislaam bëgg ko wala méngoowutu dëkk bi ñu fexe ba loolu ñu di ko bàyyi war nañuy fexe itam ba li nga xam ne mooy image Tuubaa ñu di ko sàmm ndax loolu sax Sëriñ Tuubaa fàggu na ko waaye ñoo ci war a taxaw nag ndax suñ borom kat dafa wax ne wa min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha doomu aadama joo gis ju ne maa ko faggoo lee ne ci biiram waaye kenn tëjuwul ci sa biir kër ak lekk fekk la fa yaa jugutu ko suñ borom jàpp daloo kon Sëriñ Tuubaa itam bu aaree dëkk bi ñaan fi li mu fi ñaan ñi fi dëkk ñoo ko mën a jëmal kon nag nañ fexe ba imaasu dëkk bi ñu bañ a jiital mukk àdduna ci àlaxira ndax man baax nuural bi du jaa fas yéen dem mbirum Sëriñ Tuubaa kat képp ku ko jaay jënde ko àdduna danga ko réccu wallaahi te doo jëriñoo njëgg yi ndax yoon wi Sëriñ Tuubaa noppi na ci ndax loo xam ne dox na téeméeri at te kenn ma si gis fu mu yàqoo wala luy nuru yàqu-yàqu kon wóor nañu ñun ñëpp dañuy dem ba faatuwaat lu yàgg yoon wi di gën a dox di gën a defar kon la Cheikh Mamadou Fari daa wax rek Touba mayes na fee jéem a defaru ba defaru fi waaye mayes na fee jéem a yàq ba yàqoo fi kon yàlla nañu ci yàlla musal yàqoo gi nag dara jiitu ci lu weesu ndax bari na ab rax bu dugg ci dëkk bi Sëriñ Touba nag dafa ñaanoon ne quluubu jumlati llaziina aflahu li yatawajjahat wa rabbil muslim xoli mboolem ñi nar a texe rek dëgg mën nañu waaye bu ñu agsee ba noppi nag suñu borom daan leen defaraat ba ñëpp tegu ci yoon kon nag jàpp naa lii ci def kon nag yii fi xewoon ci marché bi ni ko suñu Cheikh Baara waxee léegi sëriñ bi lépp yërmande rek li ci jublu ndax mënoon na ko saafaraa neneen waaye defu ko ndax li tax du ko saafaraa noonu it mooy daa am lu ko seq commune bi dafay nekk di maire bi yëfi sëriñ bi la ndax ña fa ne ñëpp suñ beneen tànn njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ku ci ne sa ndaw ne fa seexi Sëriñ Tuubaa yi ñi cëpp seen ndaw ne fa ñu ne ci marché yeeg ñi yëngutu ci dëkk bi ñëpp ak commerçant yi ku ci ne seen ndaw ne fa ñëpp dugg ci biir kon ñoom la leen fa bàyyi Abdou Lahad Ka sëriñ bi jiite ko teg ko ci kanam kon nañ xam ne yëfi sëriñ bi la ñoom itam luy defar dëkk bi ci li ñu xëy li ci des itam di waa police ak gendarmerie loolu état bi indi leen fi état bi tëbut indi leen fi ndax sëñuñ ko ndax Touba day moomeelu sëriñ bi sëriñ Abdou Lahad moo ko fi indi woon gendarmerie ba mu ko fi indee dinaa ci nett lu yéeme sëriñ Cheikh Ndindi Ndiaye mooy bàyyi Alhaji Ndiaye Ndindi mii Alhaji Ndiaye Cheikh Ndindi mii def waxtaan yi ba sëriñ Abdou Lahad wooyee magi murid xamal leen dama fee bëgg indi ay gendarmerie ngir
muy jubbanti nit ñi ndax siwil mënta lijjanti moroomu siwilam moom ba mu demee këram da doon jooy daana ci lu ñuy defati ci dëkk bi ñoo ñàkku taalibe di jooy naana buñ demee ba sëñ bi di digle ba ay gendarme di ko dimbale ci nit ci ndigal la kon defatuñ la ñu war a def kon nga xam ñoom fi ñu nekkoon te lañ ci jubloon lépp weesuwut ndax ñoom seen gis-gis dafa sori booba am na ñoo xam ne gisewuñ ko woon noonu waaye tey jii ku ne xam na ne bu ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké indiwutoon ba nëgëri dëkk bi saa su xëyee da nga fi dégg nit ku ñëwee kon ñoom luñ def rek dañ cee jubóog seen borom jubóo ca bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou itam bi mu fi indi police bi booba yaakaar naa ñëpp dégg nañ ci coow yu bare bare police warta am ci dëkk bi nangam waaye ñoom li ñuy def ñoo ko xam kon ñoom itam lu ñuy def nañ xam ne njabootu Sëriñ Tuubaa fi ne te sëñ bi indiwu leen fi ngir ñu duma taalibe yi indiwu leen fi ngir ñu sonal nit ñi waxtu ne itam fu ñu leen gisee loolu lañ leen digal ñi fi ñëw yaakaar leen fendi ñi fi ñëw taalibe Sëriñ Tuubaa moo leen fendi ba ci siyaare yi sax dama leen koy wax bu ñu agsee sama kër gi dama naan leen nañu taxaw ci bit di lijjanti nit ñi waaye taalibe yi jug ngir siyaare Sëriñ Tuubaa moom ñu leen dóor aka dóor ay lakk ay yooyu ñuy taal ay liif xamul yi tàkke loolu man gën lu ma te ñemewuma ko wallaahi li tax ñemewuma ko ma it xam naa ne taalibe yi njabootu Sëriñ Tuubaa lañ njabootu Sëriñ Tuubaa nag kenn du seetaan ñu jug ngir yaakaar Sëriñ Tuubaa ñu wëlbat ko di leen toroxal ak di leen sonal kon loolu waxtu ne ñu ngi leen koy fàttali waaye nit ñi ci seen jëm bopp itam nañ xam ne ñoom itam siwil mënta lijjanti moroom kon nii ko suñu Cheikh Bara waxee lu ci nit gisate xam ko war a jàmpate xam na ko bu dee ci marché bi suñu Cheikh Bara mii moo dox seen digg sëñ bi kon moom itam lu ma ci war a jàllale wala mu war ko wax sëñ bi dana ko def lépp loo xam ne lu ñu ci war a def la te man ko ci itam danañ ko def ndax loolu mooy àndil war a rafet sëriñ Abdoul Ahad Kam yi itam li nga xam ne moo ci ak wàllam lu ci nit yëgate te mu war koo def na dem ba àgg ci moom waaye dëkk bi kat am na loo xam ne xamewuñ leen ko ndax buñ jógee bëgg a saafara seen bopp buñ leen seetaanee ñee dañ leen sonal kon ñun itam mënuñ buñ leen bëggee sonal ñu leen déet bu leen sonal ba noppi ñoom itam ñu bëgg a mel ne ku néew ci kilifteef loolu itam boobaa li ñuy wax faw daal di indi muy anarchie te anarchie du lijjanti den ndax suñ borom dafa am nu mu bindee àdduna am nu mu ko doxalee ba nga xam ne buñ ko lijjantiwul Sëriñ Tuubaa dafa waxoon Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadil ne leen yaar fi nekk àdduna ak alaaxira mu ne àdduna yëgoo la laaj alaaxira nag mbirum suñ borom la wallaahi mbirum suñ borom nag yëg la laaj kon mbirum àdduna na ko Sëriñ Abdoul Ahad waxe woon lépp lu ngeen ci gis lijjantiwuñ ko ba mu nosu ci wenn say rek loolu ci yàqu la jëm ndax ci àdduna lay delluwaat li nga xam ne suñ borom da ko day lu mu bindal ba mu sàmm ko nag loolu doomu aadama lottu na ci jéem ko yàq kon loolu na ci ñëpp gën a bàyyi xel waa daayira Safinatoul Amaan itam Serigne Saliou Mbacké moo leen jox ndigal Serigne Modou Lo Ngabou ne ko yi nga xam ne lislaam da ko bañ ci dëkk bi te muy loo xam ne Serigne bi tere gi mu ko tere da ko teg ci tere suñ borom ndax lu suñ borom tere ci dëkk bi la te loolu bu dee ci wàllu loi rek police ak gendarmerie xëy na fii li muy spécial tax waaye sëñuñ ko tere ndax loi terewu ko waaye lislaam na da ko tere te ne ci biir réew moo xam ne réew du réew muy attewo ci lislaam nekkut dawla islaamiya kon ñoom itam Serigne Saliou moo leen tànnoon jox ci ndigal Serigne Modou Lo Ngabou mu ànd ko ñu mu ko àndal moom itam mu ngi ci def taxawaay bu rafet boo xam ne ñëpp ko ci war a sant kon kenn waru ko ca jàkkal wala nga ko ci dëkkeel fu mu dëkkut kon ndigal la ci am ci sëriñ bi te waxtu wu nekk itam bu ma ko gisee dama naan ko lii la sëriñ bi di jëfloo bu fekkonte ne bàyyi woon nga ko ñaar fukki fan rek nit ñi dañuy xam yàqu-yàqu bi mu indi wallaahi dëgg la kon ñëpp ko war a sant ñaar ko ndax moom itam soxlawu ci ko tag li ma doon seere suñu Cheikh Bara léegi rek soxlawu ci ko tag soxlawu ci ko ŋàññi te loolu mooy li am solo ndax nit moom day def li mu war a def rek la gis mu bàyyi ko ci loxo suñu borom te bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw na itam daa yeesalaat ndi la feddli ko bi ak Cheikh Sidi Moukhtar ñëwee itam moo ko woolu boppam ba mu ñëw mu joxal ko ci ndigal waxtu bu nekk itam mu di ko woo di ko laaj
ngir di xam fa mu toll kon loolu itam ñi ngi diggee ñëpp nañ ko jàppale ci fépp foo xam ne gis nañ fa lu ñu war a tere loo xam ne lislaam da ko bañ rawatina lu mel ne football bi nga xam ne dëkk bi kenn mënatu fee dox ndax football bu bari te loolu yàqute ak jamono rek lay indi ndax gone yi kat war naa am leneen luñ tal ña toll ci jàng waris na leen jàngal ndax suñ bi kat daana ci soññe bokk na ci li suñ tubaab mu jox da suñ say daana ko fàttali mooy nañ leen jàngal yar leen te tàggat leen kon nañ fexe ba ñu toll ci jàng nañ fexe ba jàngal leen ña toll ci yaruñ yar leen ña toll ci liggéey itam ñu tàggat leen ci liggéey waaye bu dul loolu kat am na ci loo xam ne kenn du xam fa mu jëm ndax gone bu jugee war a jàng war a yaru addunam jëpp mu jëme ko ci mpo loolu du luy jëme ci nit fenn te Sëriñ Tuubaa waxoon na ne yetta fi nekk li mat a def ak li matul a def ak li ëpp a def mu ne li mat a def mooy jaamu yàlla ndax moo lee may àjjana li musal ci sawara li matul a def nag mooy fo ndax du la may dara du la musal ci dara mu ne li ëpp a def nag moom bu ko sa xel sa xalaat mooy def lu naqar yàlla kon fo Sëriñ Tuubaa da ko bañoon ba ca des itam mooy yi nga xam ne lislaam da koo tere ñu du ko publicité ci dëkk bi loolu itam nañ ko moytu ndax loolu day xeerta nit ñi ci def lu naqar yàlla njaay yi ñuy jaay itam te lislaam tere ko tam jege jumaa ji kon loolu itam mën naa bàyyi xel bu baax te ñu gën a yaraat nit ñi gën a tegaat lépp ci yoon te xam ne Tuubaa li leen Sëriñ Tuubaa defal néew ma xamuñ ko de waaye war nañ ko gën a xam dëgg la te am na lu Sëriñ Saaliw waxoon ci at mooy muy wax ci marché bi dafa waxoon ne loolu da ko koy bañ ci dëkk bi nga koy bañ waaye boo génnee fii rek di Mbàkke ji rek boobaa dootoo ko bañati te waxee doomu Sëriñ Tuubaa moom bu doon téeméeri at tam saa su xëyee di gën a jas koy itam nañ xam yërmaane ji leen sëñ bi ëmbal te xam ne lépp bëgg ñu baax rek a tax te xam ne bëgg lépp ñu jaruñu rek a tax kon daal loolu bokk na ci li nga xam ne sëriñ bi waxoon na ni nañ leen ko wax ba ci biir loolu itam sëriñ bi mi ngi fàttali ba ci photo yi nga xam ne ñu ngi koy def ci biir dëkk bi xëy na ñu ngi dëgmal ay élection loolu lépp itam na ko nit ñi bàyyi xel ndax bëgguñ ko dëkk bi ku fi dugg mu ne dëkk la boo xam ne politique rek lañ fi def ndax bu leen gisee waa kër Sëriñ Tuubaa daa ko tere terewuñ ni ku jug wate ji waaye ne ci biir dëkk bi nag xuloo bi xeex bi ak ŋaayoo bi ak waxante yu li ñaaw loolu Tuubaa kenn miinewu leen ko war nañoo faxee boo ko fi dugg image bu lislaam image bu yoonu murid la lay jox waaye dugg ci dëkk bi mu mel ne image boo xam ne day maharajaan goo xam ne ay politiciens rek lay dajale loolu tam war nañ ko moytu ndax nañ xam ne Sëriñ Tuubaa li mu fi def ku ñëw donc fi fekk boo demee bàyyi ko fi dëgg la kon nag li fi Sëriñ Tuubaa fàggu te indi ko fi te wóoruñu ne du fi jug bopp ba mukk loolu waris na ko sàmm bu baax a baax sàmm ko nag dara jiitu ci jiite Sëriñ Tuubaa gi sa lépp te xam ne kenn ku ci ne la Sëriñ Tuubaa defal moo ëpp la ngay séentu ci keneen te xam ne Sëriñ Tuubaa bu génnoon loo xam ci itam doo seqitib jéego te képp ko la fonk ba lay teral itam jëm Sëriñ Tuubaa tax jëm Sëriñ Tuubaa ji ñi terale nag war nañoo fexe ba xam loolu bàyyi ko xel te xam Sëriñ Tuubaa la mu bëggoon xam la mu doon bañ te la Sëriñ Tuubaa daan digle ak la mu daa tere moom ñëpp xam nañ ko te waxoon na ne nit ñi de yeyoon na maa ñoom fii jëkk fayu ñëw ngir wax naa ñu dégg jëf naa ñu gis bind naa ñu jàng bind na bàyyi fii itam kon lépp loo xam ne Sëriñ Tuubaa daawu ko doxe ñem yar daawuñu ko doxe ak njabootu daawuñu ko doxe boo doxee ni képp koo xam ne yaa ngi koy jéem a def itam mi nga xam ne ci sa bakkan ko teg waaye teewu ko ci bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa kon yàlla nañu yàlla dimbale bañ suñ borom kàttanal ñu ba ñu di ci góorgóorlu ndax sax ci ak na mu ko diglee ñu def ko yombut waaye nag góorgóorlu ji ba fa suñ kem kàttan yam waris na ko bu baax ndax Sëriñ Tuubaa daana wax ne bokk na ci seytaane yi muy yàqale nit ñi mooy saa su santaanee dara bu génnee la ñuy jëkk wax mooy sëñ bi li mu santaane kenn mënu ko wala bu ñu ko mënoon lu ñu ci wut si nee na loolu bokk na ci li seytaan di yàqale nit tañ xam ne kat mboolem yi nga xam ne moo doon dox ci àdduna muy communiste capitalisme niveau libéralisme yëpp daan na
ñëpp dëgmal Sëriñ Tuubaa. wallaahi. ñi nga xam ne sax duñu ay jullit ba ci tubaab yi gën a kawe tey boo demee man gis naa ci ay kilifa yu mag am na ci ñoo xam ne ay président lañ am na ci ñoo xam ne ay premier ministre lañ am na ci ñoo xam ne ay ministère de l'intérieur lañ te ñooy réew yi gën a mag ci àdduna waaye ñoom ñëpp liñ maase ci di ko wax mooy gis nañ ne daal yoonu murid mooy solution bi gën a mën a indi jàmm ci àdduna. barke alxuraan. wallaahi. kii di président France bu yogg kii ñu fal bu yogg wax na ko. ministre de l'intérieur bu France bi fi ne woon mujj nekk ministre de l'intérieur lépp juróom-ñetti weer daal wax na ko. boo demoon tey jii France ci fi ñu tuddee institut monde arabe boo fa dee da nga fekk exposition bu mag boo xam ne dañoo tànn ci àdduna ay réew ay ci l'islam ay exemplaire ci Sénégal nag yoonu murid dañ ci indi Sëriñ Tuubaa kon ñoom seen jëm bopp xam nañ ne Sëriñ Tuubaa mooy li nga xam ne moom lañ mën a jaay àdduna si ngir jàmm mën a am. Sëriñ Tuubaa dañoo andil mashruu'ul fawzayni génne ci ñun procès yi nga xam ne mooy at-tahrib occidentalisation ak tubaab bi yooyu Sëriñ Tuubaa da ko génn ci ñun andi ñu mashruu'ul fawzayni muy fawzul insaani fi dunya aw fawzuhu fil aaxirati texe nit ak texe ak àdduna ak alaaxira texe àdduna ak alaaxira andi ñu ak njub ak mbaax ak rafetal ak makaarimul axlaaq loolu nag la ñu war a sàmm te bañ a bàyyi te bañ a toppaat li nga xam ne nag dañ ko wàccoon génn ko ci biti ñëw sañc si dëkk bi yaakaar ko Sëriñ Tuubaa ñëw wëlbati ko bëgg a toppaat loolu ngëlëmte la yàlla ñu ci suñ borom musal te dimbali ñu itam ba ni ko sëriñ bi bëggee waxtu bu nekk te Cheikh Sidi Muxtaar itam jëpp yusul loolu mooy nit ñu jub nit ñu baax ndax koo xam ne loo am delloo ko lislaam loo am delloo ko Sëriñ Tuubaa kooko lépp luy wax rek yërmaane la ci jiital te xam ne dëkk bi yërmaane moo fi indi nit ñi yërmaane jooju nga xam ne moo fi indi nit ñi nag waxtu bu nekk léeg-léeg ñu toloore ci loo xam ne sax daa dem ba ëpp ay oto yu amut kii ñu bëgg leen génn ñu leen bàyyi leen ak yeneen yu ñu demee yoo xam ne waxtu wu ci ne yërmaane ji rek li ñu topp ndax xam ne nit ñi ku fi ñëw rek yaakaar la feen te bu ñu soñoon yaakaar jooyu du tas mukk du tas sax ndax loolu néew ci loxo Sëriñ Tuubaa la waaye nag nit ñi itam war dañ cee góorgóorlu loolu itam ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa ku mu ca tànn rek lañ ca man lépp moo ko def waaye waxtu ci génnee loxoom nag benn jéegu dootoo ko mën a seqati kon nag ñu góorgóorlu ci jéem a sàmmal sëñ bi li nga xam ne bëgg na ko fi jéem a sàmm suñu digg Sëriñ Tuubaa ba ëllëg si biir ndegam suñu yaakaar yëpp génn ko waxtu wuñu dajeeg Sëriñ Tuubaa danañu wóor ne kat jaayuñu sëñ bi jaayuñu yoonam bi yàlla nañu ci dimbale nag ba buñ ko mën a buñ seq benn jégg ci loo xam ne dana yàq yoonu Sëriñ Tuubaa bi ndax kenn mënu ko yàq ku ko nar a sa kaw lay këpp yàlla nañu dimbale itam ba buñ ko jéem a mën a jaay ndax ku ko jéem a jaay ku nekkee doo jëriñu jënd wallaahi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh